sa baltom bu net yéenekaay bi léppam di wolof dale ci wolof yam ci wolof. nu ànd ci seen jataay baataan ak Sëriñ Saaliw Njaay Sëriñ Saaliw Njaay lu wuutale yuur ak xel. xel ak yuur xam nga yuur moom jëmm la joo xam ne moom dañ ko làmb di ko daj nga xam ne moom dañ koy xool di ko gis di ko làmb di ko daj muy luñ xam waaye di lu ñu mën a gis foofu nag la wuute xel luñ xam la waaye du lu ñuy làmb di ko daj kon xel am maanaa la ci biir yuur ci misaal suñu jëloon postu courant bi maa ngi jégalu ci baatu jàngale bi ma tax ma indi ko suñ ñëwoon ci postu courant bi dañ fa fekk mbooleem fiil yi ñuy jëfandikoo bu ci ne am lu muy tekki ak ci yañ leen di jëfandikoo lenn lu ci ne mën naa amu tur ba mu jeex waaye doo dégg du tax nga gis courant te biñ poste bi dañ ne poste ne courant kon courant maanaa la ci biir poste ba nga xam ne ya fa nekk yépp ñu koy def courant tax waaye nag dëgg-dëgg courant kenn gisu ko ndax lu tax maanaa la waaye nag dañuy gis jeexitalam gis nañ lamp yi tàkk yépp waxuñ ne poste bee ko taal dañ ne courant bi la ndax poste bi bu fi nekkee te courant amut du tàkk kon daal xel maanaa la ci biir yuur di courant bi nekkee am maanaa ci biir poste bi nga xam ne fii la mbir yee koy doxal yépp nekk. jërëjëf Sëriñ Saaliw Njaay leer na nañ ñu ngi leen di jox di daje ci seen beneen jataay baataan ci saabal.net.